Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex di leen dalal fii ci seen YouTube Mbawar TV Thiary Mbawar info tey nag ñuy waxtaanee ku tedd ku màgg ku baax ku yaatu borom Mbawar borom Thiary kooku buñ ko waxee kan la xel yi di daj sëñ Basiiru Mbàkke imaam doomi sëñ Mustapha imaam kooku nag buñ ko waxtaanee dañ ko war a waxtaane buñ ko waxtaanewul dañ ko war a waxtaane kon nag tey ji dañ ko waxtaane ba Mbawar gépp xam kan mooy sëñ Basiiru Mbàkke imaam xam kan mooy doomi sëriñ Mustapha Mbàkke imaam ñu koy waxtaane fii ci Thiary Mbawar info ku bëgg dugg ci groupe bi boo ñu contacté dana la dugal ci biir groupe bi nga def sa témoignage tey nag ñu ciy dalal xaritam soppeem di Baye Ass borom ngërëm incha allah danañ ko ci sànni dana ci sànni ay kàddu yu am solo incha allah rabbi kon après dinañ dalal Baye Ass ci kanam fii ci Thiary Mbawar info di groupe bu mag bi nga xam ne seen ni mooy jàllale bépp information bu réal fii ci Mbawar ak ci biti Mbawar jaa ngeen jëf kon ñuy taaxirlu Baye Ass borom ngërëm mu sànni leen ci ay kàddu incha allah rabbi di ndokkeel ñépp ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne ci la sunu mbokk mu baax mu yiw ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Basiiru Mbàkke imaam di amal bis bu am solo ñu koy woowee bisu ngërëm li macha allah ngërëm nag bu ñu ko tuddee yaakaar naa ku xam Baye Ass borom ngërëm dëkk ca Daaru Ñang di seexul asraar li nga xam ne am na ci cër bu yaatu waaye nag kiy def bis bi muy Cheikh Mouhamadul Basiiru Mbàkke imam dañu wax ni nit boo tuddee mbaaxam ba mu jeex lu ko dal rekk yow la te macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci menn mbir yàlla bu ko cat toppe ci menn mbir muy nit ku baax nag mënta weesu mbaax ndax nit boo ne nitu alxuraan la yàlla moo tàggal boppam ñooñ alxuraan boo ne nitu alxuraan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi jël seen ñaq jaayanteeg Cheikh Mouhamadul Basiiru Mbàkke doomi Sëriñ Mustapha al imaam mu fas ko yéene def ci bisam boobu di bisu ngërëm li fas ko yéene terale ay jaamu yàlla ngir dolli koo ci ngërëm waaye ngir sàkku ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala yéen itam ngërëm loola yàlla na la wali ba agsi ci yéen jaayante bi ngeen jaayanteeg moom jël seeni ñaq def ca bis boobu muy seeni adiyaat yàlla na ko yàlla barkeel fulal leen ko ba balaa waxtu wee dellu si déwén kenn ku nekk fa nga nekkoon nga romb goo yëg ne romb nga ko bu baax a baax yàlla mën na ko yomb na ko yàlla na ko def ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ki ngay jox sa alal am gim am solo waaye xam ki ngay jox sa alal xam ko ci njub xam ko ci mbaax xam ko ci mbooleem xeeti jukko yi nga xam ne moom la ñuy tagge makaarimal axlaax am na solo lool waaye li muy am solo xam fi muy def sa alal da koo gën a wóor nag te ëpp ko solo fuuf nag su ko defee jël sa alal mu leer la ni ki nga jox sa alal defal na la ko ci yoonu yàlla na muy dundalaate sa ruux di ko dundalaate sa xol ku ko xamoon danga saxoo dëkke liggéey ba dee ngir jox jaamu yàlla bu baax sa alal pour mu defal la ko fu baax ndax alal fa nga ko def noonu lay orienté sa ruux ba sa ruux bu fekkee ci caaxaan lañ ko def caaxaan rek ngay yëg ba keroog alal jooja di ruus bu fekkee te ni fu baax lañu ko def maanaam sa ruux leer lay yëg ba keroog alal jooja di ruus kon nag jël sa alal jox nit ku baax mu defal la ko fu baax loola ngërëm mënu ko romb
te dinaay faral di wax ni ngërëm mooy garaat bi sunu boroom di takkal gaayam yi ëllëg bu ñu tàbbee aljanna. ñi nga xam ne yéen a ngi jaayanteeg Cheikh Mouhamadul Basiru Mbàkke Imam na ngeen dellu ci aaya boobu laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajar fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariban. ñu ngi leen di jox dalil ngeen dellu ci aaya booba. képp koo xam ne jaayante nga ak Cheikh Mouhamadul Basir ci bisam bii nga xam ne mooy bisu ñaar fukki fan ci weeru koor ñu di ko wax bisu ngërëm li bis boobu yóbbaale na ma man Baye Ass borom ngërëm Cheikh Mouhamadul Basir Mbàkke Imam yóbbaale na ma ca bis booba muy bisu ngërëm li. yàlla ñu saa borom dotti ay ngërëm ba ilal abad abad insha allah. yàlla ñu saa borom dolli ay xéewal ak tiraanga. yàlla ñu yàlla dolli sutura. yàlla def tawféexu képp koo xam ne jaayante nga ci bis bii ak Cheikh Mouhamadul Basir sunu borom defal la tawféex gu toll ne nga mu ko defal. yàlla na saa borom saxal ngërëm ci seen kaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ngërëm nag mooy li mat a sàkku ndax ngërëm dinaay faral di wax ni mooy garaat bi nga xam ne moom la yàlla di takkal ay gaayam bis bu ñu tàbbee aljana ba noppi. nit ki mën naa tàbbi aljana te du am ngërëmal yàlla waaye ngërëmal yàlla ku ko am tàbbi aljana. nit ki mën naa dem aljanna te du am ngërëmal yàlla waaye ngërëmal yàlla moom ku ko am tàbbee aljanna. ndax ngërëmal yàlla garaat la boo xam ne ginnaaw bi nit ki tàbbee aljanna ci lañ ko koy takkal mu doon midaayam buñ ko takkal fii ci wetu nday jooram. kon nag ñu ngi leen di soññ ci ngeen gën a góorgóorlu ci jaayante ci bis yu mel nii rawatina bisu ngërëm li. yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp defal ñu tawfiixu àdduna ak alaxira. sunu xarit sunu soppe sunu wëllëre Cheikh Mouhamadul Basiru Mbàkke Imam ñu ngi lay ndokkeel